waxiya moom nag aqbahu moo gën a bon min ghibatin ci jëw kama siyooxu nit nga xam ne sëriñ sa sarraxoo wéral nañu ko li kaw ni xaa ngiru nekkam tu sabbibu di sabab alxadaawata noonoo wal buxda akuk bañeel bayna naas ci diggante nit ñi wa shaqaawata akuk texee di waxiya moom nag la dal asiyaax yi fa sëriñ sa summun tooke la taqtulu sos day rey tiryaaquha ak luggam mbaa nga ne ak moccam al i'raadu mooy dëddu an xaa walis ko faqiloo na ngeen xelloo dafa jàll ci rambaaj daa bokk ci araam mukallaf mu ne war koy moytu mu ne dëgg-dëgg yi rambaaj mooy nett li wax ngir bëgg a yàq soo jëlee wax ji ci kii nett li kee mbaañee ngir bëgg a yàq seen diggante loolu kon rambaaj la lépp loo xam ne buñ ko siiwalee mu yàq diggante nit ñi rek kenn waru koo siiwal mu ne moom nag moo gën a bon jëw ndax jëw ka ñu jëw bu ko déggut moom ma jëw rek moo cay gaañu waaye mën naa bañ a am leneen luy yàq diggante nit ñi rambaaj nag moom day yàq diggante nit ñi ba ñu nekkoon ay bokk soppiku di ay noon tax mu ne moom rambaaj day indi ak noonoo akuk bañante ci diggante nit ñi ba nit ñi dund gu naqari mu ne nag sëriñ si nee nañu mu nes na ko misaale luy matt te amee tooke joo xam day yéeg ñu war koo lugg su boobaa nag la koy lugg di ko wàcce mooy bañ a faale boo xasee xam ne kii daal ab nettalikat la ab rambaajkat la bul déglu ay waxam lu mën di waxit bul ko déglu loolu daal moo gën a gaaw ci faj rambaaj googee moo tax am ku waxoon ne man kii rambaaj jaaxaluma ndax ndegam moom du sos dañuy wax rek mu dem nettali mën na maa téye sama làmmiñ ba du dégg ci man lu muy nettali kay sos kay di fen moo may jaaxal ndax kooka mënuma ca dara lii xiilatun fii man yalum walaysa fil kadaabi xiila man kaana yaxluqu maa yaquulu fa xiilati fiihi qalila wal xujubu aaw wal xiibatu ak jëw wal buxdu akuk bañ alxasadu ak kañaan aydan ba tey wa sumhatun ak ndéggtal naxaa tere na an xaa walis yooyu as samadu yàlla ki ñu jublu ci aajo daa boole ci wayi juróom yoo xam ne lu ci nekk mukallaf da ko war di moytu gannaaw bi nag la koy teqale kenn ku ne mu wax ne mooy nangam dafa mel ni nag ndéggtal mee ak kañaan moom jotulee na wax ku ci nekk mooy lan ndéggtal mooy def lu baax di ko nettali ngir ñu naw ko ca mbaa ñu tagg ko ca mbaa bu ko nettali wutoon xëy na daañu ko xas ci wet la taxan ñi ngistal daal mooy jëf ngir bëgg alal mbaa bëgg daraja mbaa bëgg aw tagg ba tey su jëfee ba noppi nag nettali ko te loola rek tax loolu moo tudd ndéggtal moom it day yàq jëf ni nga xam ne moom la ko ngistal di yàqe kañaan nag mooy yàlla defal kenn ci mbokki jullit ñi xéewal mu bañ ko koy yéene bu ca boolee di wax mbaa muy def luy lor kooka mu daal nekk kañaan gu araam ni alxuraan di waxe naa wa min sharri xaasidin ida xasad bu fekkee nag xolam yéeniwul kee xéewal ga waaye nag lu ko naqari la bu sañoon yéene ko te ci mënul dara rek bu ca boolee nag kon waxiwu ko jëfiwu ko kenn du ko ca bindal benn bakkaar te naqari ga ko loolee naqari ci xolam sax daañu ko ca bindal tuyaaba waaye nag la gën a baax ci ab julit mooy lu mbokkum julitam am rek ci xéewal mu yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp xaqiqatul xujj bi dëgg-dëggi aaw bi dammil xayin ni ci damm xayin ga wa bi sukkoonil jiimi ak ci sukkoon jiim nga duuna may ni ci lul fen
maylun mooy jeng ila nafsin jëm ci sa bopp maxaste environnement ànd ak réel laxaa ñeel sa bopp li nisiyaanika ngir sag fàtte dal anaan borom bindee fii dawaa uxuwa saafaraam xilmu ko mooy sax xam ne ànnal xamala ka jëf ja li maalikil anaami ñeel na aji moom bindee fii jàll màgg na waxalaate mu kawe wa annahu ak naka moom maasil te dañoo daa taqsiirin di boroomu gàttañ lu fii ci moom walam taji te dikkewoo bikkan naqiiri ci lu toll ni naqiir fii jam bi maa ci wàllu la nga xam ne xale ka war na la min xaqil jalili ci àqi aji màgg ja walam taji te dikkewoo bi darat ci lu toll ni sangleeñ wala fatilin du caageenu fatil wa anna man ak naka ka nga xam ne i'tamada sukkandiku na xalaa si wallaahi ci kullu yàlla taxallaa mu rekkiku an walis ko wa tawaate mu al ko yow man naka ci bisub tiis wa wa annahu ak naka moom yum kinu dana jàppandi an laa yuqbala bu deefu ko nangu li kasratin xilali ngir barik ay ràgg maanaam ay rëq-rëq fii ca moom faaqilan na nga xellu wa rubbama ibadatin baraan ak jaamu kathiratin guy aji bari xadd afsadatha yàq na ko lahzatun ab gendiku xaqiratun bu di aji xeebu laa yambaxi du yell lil xabdi ñeel jaam ba daawa azamati qurabihi woote màgguk ay jaamoom woote rëyuk ay jaamoom li rabbihi ñeel boroomam den ni amati kay boroom xéewal ga dafa jàll nag ci li ñuy wax alxujj bu aaw wala fi koy wax aaw waaye mooy naw sa bopp am daal loo naw ci sa bopp moo xam jëf la moo xam xam-xam la moo xam jikko la mu ne alxujj bu baat bi boo ko dee maas xayin gi da nga koy maas koog lonk jiim gi nga maas koog nekk baa bi nag moom dafa saxul ci nenn ci béréb mën na faa nekk bu ci beneen ba ci beneen bi mu ne nag aaw googu mooy rek naw sa bopp réyal sa bopp moo xam sa jëf moo tax nga naw sa bopp wala sa xam-xam mbaa sa jikko lu mu ci mën doon rek sikk la su réy réy te fàtte yàlla sa boroom mi def loolu ci yow moo koy waral ndax bu la wóoroon ne li ngay naw ci sa bopp kat yàllaa ko def ci yow waaye defoo ko ci sa bopp loolu boo ko xamoon te jàpp ko doo naw sa bopp da ngay sant rek bu ne nag la koy faj mooy mu wóor la ne bu dee jëfa nga di ko nawit ca dëgg-dëgg yàllaa ko jëf jaarale ci yow rek nda yow defoo ko ndax xel ma ak kàttan nga ak jublu ga ak lépp boo ko dee seet yàllaa la ko may rek dimbalee la ko nga jëf ko mu feeñe ci yow rek loolee nag kon boo ko jàppee noona doo naw sa bopp mu ne it boo ca boolee xam ne li ñuy wax gàttañ lu am na ca boo demee gàttañ lu mooy doomi aadama xam ne nii la gën a baaxe mënoon naa defe noona mu topp nag bakkanam ak bëggum nooflaay ba bañ a defe noona daanaka doomi aadama ñëw na mucc ci loolu lu mu def ba àggal rek boo ko dee seet xam na nam gënoon a baax mënoon nu mu gën a baaxe te fàttiwu ko te du tee bëgg am nooflaay dana tax du ko defe noona daanaka daal doomi aadama ji jëf di la muy jëf lépp la mën na ko ci def bu desal dara lu jafe-jafe la mu ne nag boo xamee ci sa bopp gàttañ lu googu xam ne nii la gëne woon fàttiwoo ko te mën nga ko te defoo ko loolu doy na sikk jëf ji waxus gàttañ lu rek waratoo ko nawati mu ne it nga dolli ca ne loolee nga def ba di ko naw du dara ci li nga war a defal sa boroom li nga ko ameel ci àq mooy ni nga ko war a liggéeyale boo dee seet li nga ci def ba di ko naw da cay tuuti lool daanaka du ca tol ne aw sangleeñ da ca tol ne li ngay tuddee fatil muy wëñus ndaw soosu nga xam ne mooy nekk ci kembu tàndarma nga déggoon ko ci tasawudu sixaar day wan rek ne li ngay naw ci loo defal sa boroom du dara ci la la waroon sa digganteeg moom boo doon seet li nga def ba di ko naw
ak la la waroon sa digganteeg moom day mel ne benn toq ni mu toll ci géej. mu ne nga dolli ca xam ne ku sukkandikoo jëfam kat mbaa daraam yàlla wan ko gannaaw di ko seetaan bàyyi ko jëfam ba xam nu muy def ak jëfam bu ca nee cell moom yàlla bàyyi ko jëfam rek nu muy def mu ne kon xam nga ne day alku rek. te mu ne it ndegam jëf ji xamugoo ba xam yàlla nangu na koom déet ma tëguta naw ndax jëf moom lu mu rëy rëy bu ko yàlla nanguwut coono ba ca borom sonn rek la ca am kon daa sonn ba noppi te jëriñuwut ndegam xamagul nag ba xam yàlla nangu na koom déet ma tëguta naw ndax doomi aadama dafa matadi lool ba li cëpp bu dee jëf ak matadeem day feeñ ca jëf ja yàllaay nangu jëf ji rek ci mbaaxam ak ngëneelam waaye bu doon seet te bala ma koo nangu day mat sëkk-sëkk kon dana néew lu muy nangu ci jëfi ay jaamam. te mu ne nag bari na xeeti jaamu yàlla yu bari yoo xam ne jaam bi dana koy def mu rëy lool bari tuyaa ba lool waaye su ko geesoo geesub naweel lu geesu ba tuuti tuuti rek yàlla wàcc lépp ak moom bañ caa nangu dara bu ko defee loolu lépp yàqu daanu du ci jariñu fii du ci jariñu fële. mu ne kon ci gàttal ab jaam daal lépp lu mu def digganteem ak boroomam da ko war a xeeb tey ñaan ak liwaayu boroomam mu nangul ko te dolli ko kàttanal ba la mu def mu mën lu ko ëpp. xaqiiqatul xiibati dëgg-dëgg yi jëw duuna rey bi ci dul benn sikki sàkka zikruka mooy sag tudd xaala shaxsi mbirum jëmm ja ba'dal xaybi ci gannaaw fàddu ga aw xaalama wala mbirum loo xam ne ta'allaqa aju na bi ci moom bi maa ci loo xam ne yakrahu dana ko sib law sami'ahu doonte déggoon na ko falta la mën na nga xam ama ida dakaratahu ndaal ndeem tudd nga ko bi kulli maa ci lépp loo xam ne lam yekku nekkut xaalahoo di mbiram fa buxtaanun kon aw dóor la samaawu yëkkatiku na wa mën a oo tere nañu daalika loolee aydan ba tey fil xadari ca teew ga li annahoo ngir naka moom ak saru moo gën a bari xayban ci ayub wa dararan ak ci lor inna lësi naka ka nga xam ne xaala wax na bi xëyri zaaji lu dul lii waxi ma jóom na wa xarrafoo te war na ko mafhumuhoo la mu dégg wa ma fahima te déggul dëgg-dëgg. mu ne nag jëw mu kàllaf bu ne war na koy moytu lool lool dana wax ci kanam tuuti ay sikkam waaye nag mu njëkk a wax lan mooy jëw. mu ne jëw moom daa yomb lool ndax loo wax ci nit mbaa lu aju ci nit moo xam ab toolam la moo xam këram la moo xam mbindam la moo xam ab téeréem la moo xam ci dara ci la muy liggéey muy métier la moom daal loo wax ci nit mbaa lu aju ci moom loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex nekku fi ba di ko dégg waaye bu ko déggoon du ko neex loolu kon jëw la lu mu tuuti tuuti rek jëw la moo tax jëw moom daa yomb lool jafe mucc. ci gàttal lépp lu wax ci nit aju ci nit te fekk itam loolu am na na mu ko waxee noonu la amee ba mu koy wax nag kooku nekku fi woon te bu ko déggoon du ko neex loolu jëw la. nde mu ne sax bu fekkee la mu wax ca kooka farul am sax day boole kon jëw ko duural ko kon lay gën a diis ndax day boole jëw ak fen. bu ñu ne it jëw moom mooy kooku nekku fi nga wax ci moom loo xam ne bu fi nekkoon du ko neex mu ne itam kat du tax nag bu fi nekkee lu la neex wax ko rek teg ko ci daram ndax ni mi ngi fi loolu sax nee na boo ko dee seet moo gën a aay nit ki teew ngay wax sikkam te bu dee borom jom tëb jëflanteeg yow bu ngeen jëflantee lu ne mën na ca am moo tax mu ne kon di ko wax sikkam muy teew moo gën a aay mu ëpp sikk mu ëpp lor. ndax jëw moom fekkee ne kañ jëw déggu ko moom mi jëw rek moo cay gàddu bakkaar bu dis boobee mën naa am mu yem foofa waaye ndegam waa ji teew na muy wax sikkam loola mën nañ caa jaare jëflante ci jëflante goo xam ne lu ne ci xeeti ay adduna ak alaxira mën na caa am. mu ne nag ku wax loolu ne
jëw daal mooy kooka nekku fi rek nga wax ci gannaawam loo xam ne bu ko déggoon du ko neex loolu rek koy jëw waaye bu xasee teew moom loo ko wax rek baax na nekkatul jëw mu ne ku jàpp loolu day dafa dégg déggin wu ñaaw ñaaw xamewut nam doon dëgg-dëgg bu xamoon na mu doon dëgg-dëgg dana wax lii nu wax te mooy kooka teew ngay wax sikkam moo gën a aay moo mën a gën a andi xeeti ay yeeg lor yi fii ak fële xas bu ko war na laa doy fiihaa ci jëw anna fil qur'aani naka nekk na ci alqur'aan tashbihaha ak nirooleem bi maytatil insaani ci néewub doomi aadama mu ne boo delloo ci alqur'aan ba mu ko aayee ne wala yaxtab baadukum baadan da caa teg ne a yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di lekk aw yàppam ba mu ne bu kenn ci yéen di jëw moroomam dane mi ngi mel ne moroomam moomee di mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk noonu la jëw ko ñaawe mu ne loolu rek nag doy na sëkk ci nga xam jëw bon gu mu bon waqaala waxoon na xayrul ambiyaa yi ngën ji yonante yi takaruran ci ak baamu li nuxbati nisaa yi ñeel tànneefu jigéen ña ne ko xii ii luujul te jéem a wàccu xii ii wàccul maanaam luujul rek te jéem a wàccu lamma xaalat ba mu waxee li mar ati ñeel jigéen atat xaa joj dikkal na ko ni haadi jile jigéen tawilun aji gudd la daylu xaa mbicc ci mbalaanam mi fa xaa at te mu wàccu fa saqatat terot mudxatu laxmin dogu yàpp fa xalafate mu giñ moom yonante bi salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla maa xaasa li fekk làq na sharafan tedd nga bi ànd xaa ci naka dog woowu law xadamat doonte reesoon na laa budda mënta ñàkk min du xooli xaa ci ak duggam annaara sawara idal mawtu ndem faatu ga yaa innu dana gaar mi dana feeñ wala tufiiduhaa te du ko jariñ la dal jël yi dafa aj màgg ja nisbatuhaa askanoom nga tam ma foofee ila rasul jëm ci yonante ba mu waxaat la leneen lu lay xamal ne jëw lu bon a bon la mu ne soxna Aïcha yal na ko yàlla doolee gërëm daa ma sa wax ni jigéen ji day mbicc yi mbalaanam yi dafa gudd yonante bi ne ko jëw nga ko wax nga ko lu ñaawa ñaaw te nag xaaxtandikul luuju te jéem a yàbbi waxam da nga yàbbi dara am déet naka soxna Aïcha daldi xaaxtandiku luuju daldi yàbbi aw lumbu deret yonent bi ne ko jëw bi nga ko jëw mooy lii nga yàbbi bu fekkoon ne nag reesoon na ci yow maanaam bu fekkoon ne yàbbi woo ko woon faaw boo faatoo da nga dem sawara mu guddoo mu gàtt faaw nga dem sawara te it ni nga demee man du la tee dem sawara mu ne loolu boo ko déggee da nga xam ne kon jëw lu mata moytu la waxiibatul muslimi jawub julit fii qawli xabiir ci waxi aji dañ ja kumpa aqbaxu moo gën a bon min aklika ci sag lekk jifatal xamiiri meddu mbaam wa qisatul marjoomi te xisab waa jañu jam wal isnayni ak ñaar ña xas bu ko war na laa doy zaajiran ci aji jàjj bi xëyri may nin ci lul fen mabda'uha tàmbalikaayu qissa ba mooy anna rasulallahi naka yonante bi yàlla ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom aska salawaatillahi gën jaa seel li tereel yàlla xadd kaana nekkoon na zaahiban di aji dem wa jaahu te dikkal ko rajulun waay fa qaala mu ne ko xad xalaktu alkuna yaa xayra rusuli yow ngeen ji yonante yi qaala mu wax la xooñal ko ne ko li ma ngir lan fa qaala mu ne ko inni naka man zanaytu njaaloo naa muhsanan mbir mu may ku ñu sengewul bi xam din ànd ko tey min nii gu tukkee ci man xaala mu wax la xooñal ko ne ko uddu wool annaasa nit ñi yar jumoo ka ñu jam la summa daxaahumoo topp mu woo leen fa qataloohu te ñu rey ko id ya ummu ba dana jublu wa ba'da za gannaaw lii tabi axoo topp na yonante bi saxsaani ñaari jëmm yaxataa baani ñooñ danañu li rajuli ñeel waaja
almarjoomi jadi juñ jam xataa ataw ba ñu dikkal jiifata xayrin meddum mbaam fa waqafa mu taxaw moom yonante bi waxaal te mu wax ne yaa zaani yéen ñi la ñaar kulaa lekk leen zi mi la meddum mbaam waxala fa te mu waat ne inni naka man na it anni naka man ara maa ngi gis waa joojee ya juru muy diri fil jinaani ci àjjana tiyaabaxoo ay malaanam faftadaxa te gecci mbaate torox te rus a shaxsaani ñaari jëmm yooyee mu ne jëw sa mbokkum julit tiim mbaam mu medd di ko lekk moo ko tane maanaam tiim yàpp mbaam mu medd di ko lekk moo tane jëw sa mbokkum julit te mu ne la cay tegtal mooy xisa bi ngay bëgg a dégg mu am ci jamono yi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy waa ji njaaloo woon ñu def ko li lislaam wax di ko sànni ay doj ba mu faatu gannaaw ba nag ñaar di ko jëw xisa boobu nee na boo ko déggee da nga gën a xam ne jëw baaxut ci xisa bi tàmbalee nag nee na mooy yonante bi ci boppam da doon dem nii benn waay dab ko ne ko man day alku naa mu ne ko lu tax nga ne alku nga mu ne ko damaa njaaloo te fekk ma séngewu mooy bu dee góoroo bu dee jigéen jot naa sëy bu wér ci lislaam ba jotee ka muy séyal jote bu wér loolu mooy séngewu gannaaw ba ku séngewu nag noonu ba noppi njaaloo ci lislaam dañ koy àtte rey te rey ga day metti ndax dañuy woo mbooloo ñu di ko sànni ay xeer ba ba muy faatu yonente bi ne ko nag kon demal woo nit ñi ñu def la li yàlla santaane ci yow mu daldi woo nit ñi sànni ko ay doj noonee ba mu faatu gannaaw ba nag yonente bi di dem ñaar topp ci moom di jëw nag waa jooju nga xam ne moo njaaloo ba ñu rey ko noonu yonente bi di dem nag ba àgg ci meddum mbaam mu taxaw fa daldi wax yaari gaa yooyu ne leen lekk leen ci meddum mbaam mi ndax jëw bi ngeen doon jëw seen mbokk moomu ñu rey ci njaaloo gi lekk ci meddum mbaam mii moo ko tane teg ca waat ne kooku dee tuub na tuub gu sell goo xam ne yàlla gërëm na ko ba maa ngi koy gis ci àjjana mu sol ay mbalaanam yu gudd di ko diri muy buubu naka mu wax loolu ñaar ñooñu daldi torox lool te rus wal buxdu mbañeel nag xinda haulaay nuxu bi fa yi lay tànneef buxdu ka moo di sag bañ musliman ab julit bi xëyri sababin ci dul benn sabab yu wajibu ko dana waral buxdaxoo ak bañam bi sharxil Mustafa ci yoonu ka ñu tànn salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla tumma sharafa topp mu teral ko mu ne bañeel gi nga xam ne moom la ñuy aaye mooy jekki-jekki rek bañ sa mbokkum jullit te daray yàlla taxut bu dee xotti gum xotti ormay lislaam nekk ci lu yàlla gërëmut moo tax nga bañ ko loolu yàllaa tax waaye daal bu ko bañ mukk lu may rek ngir yàlla daa waxoon ci gannaaw ne koy bëgg ko ngir yàlla koy bañ ko ngir yàlla wa ru'yatul fadli ak gisu nganeel alul xayri ci keneen azina ak njaaloo suxriyatun ak reetaane wa xabasun ak fo bi sa bon na alxanaa ñaawteefu wa dafa jàll ci wax yeneen yoo xam ne bu kàllaf da ko war a moytu bu baax a baax bu ñu ko tudd mooy gis ne moo gën kenn ci li yàlla sàkk wala yu wax njaaloo moom mooy joteeg koo xam ne buumuk sëy doxul seen diggante ndax léegi mel na ne wàllu njaam jeex na wut ab taara mbaa yooyu amatut mbaa néew na kon kum joteel jote góoru jigéen goo xam ne fekkul buumu sëy dox seen diggante rek njaaloo la ak li ñuy wax reetaan kenn wala fo yooyu yëpp nee na daamata moytu dana ko teqale benn
wa kullu man képp koo xam ne yanzuru dana xool fawqahu kaweem ga alkilaaba xaj ya falkal bu xaj xayrum moo gën minhu ci moom dunal irtiyaa bi ci ludul benn sikki sàkka li anna asla kulli naasin ngir naka cosaanal képp nit aadamu mooy aadam wax wate moom min tey nit turaabi mi ngi bàyyi ko ci banub suuf sa faalamu na ngeen xam falasta déet yow afdala ngay gën axi yow sama mbokk min ahadin ci kenn li jahlima ngir réere la nga xam ne tasiru da nga mujj fii ci moom fii din ci ëllëg mu ne bul gis mukk ne gën nga kenn ci mbindeefi yàlla yi ndax ab xaj sax ku ko gis defe ne yaa ko gën booba xaj baa la gën te mu ne doomi aadama yépp ñoo bokk cosaan mooy aadama la yàlla sàkke ci suuf tën ko ëf ci ak ruu génne ci moom soxnaam Hawa ñoom ñaar ñooñu nag ci la doomi aadama yépp soqi ko nga xam ne kon ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp la ñuy gënoon ci gannaaw ba mooy rafet gëm ak topp te ku yàlla may mu rafet li gëm ak topp it mën naa sant tey séentu ndolleen tey ñaan mujj gu rafet rek waaye ak mujj rek am solo te kenn xamut ak mujjam xam ne kenn ku ne daal li fekk muy faatu ba ñaari tànkam taxaw ci biir àjjana jërëgul naagu dara mu ne nag kon umpale nga umpale sag mujj war naa tax doo jàpp mukk ne gën nga kenn mbaa tane nga kenn ndax ni ko addis ba waxe ab jaam mën naa nekk ci lu baax ba tuut dese ko fekk yàlla boole woon ko ci waa sawara mu daldi mujj def lu ko yóbbu sawara ab jaam mën naa nekk ca safaan ba àgg rek ci tuuti dese ko fekk yàlla bindoon ko ci waa àjjana mu daal def lu baax bokk ca waa àjjana nga xam ne ak mujj rek am solo te kenn ku ne ak mujjam yàlla rëddoon na ko te lam rëddoon dara du ca soppi ko ku xamul nag ak mujjam kon wërta defe ne gën na kenn mbaa tane na kenn izhaaru ta'zimin feeñaluk màggal bi qasdi zammi ànd ak jublu aw xas sammaahu tuddi na ko ahlul ilmi ñooñ xam-xam suxriyatan reetaane bokk na ci ab julit war a moytu reetaan mbokkum julitam ndax suñ boroom ne laa yasxar qawmum min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaa'um min nisaa'in xasa an yakunna xayran minhun aw góor bu ñu reetaan aw góor ne ñoom jigéen ñi bu ñu reetaan seen moroom mi jigéen ndax ne góor mën nay reetaan góor goo xam ne moo ko gën moom mi reetaan jigéen it mën nay reetaan jigéen joo xam ne moo ko gën moom moomu di ko reetaan xeeti reetaan nag yépp mata moyu waaye nag rawante na di feeñalal nit ak fonkee la ko màggal goo xam ne jubluwu ca ak fonkee la ko màggal ŋàññ ak reetaan la ca jublu mel ne koy wan ne ko sa daraja tolluwul nii de sax jox nit daraja ëpp ja ko nit ñay jox ndax defe ne yelloo na ko dara nekku ca waaye nag feeñalal ko ak màggal goo xam ne jubluwu ca lu may ŋàññ wan ko ne ko tolloo nii loolu reetaan la ba addis ba ne bi xas bibri im min alcharri an yaxqira axaahul muslim kullul muslimi xalal muslim xaraam damuhu wa irduhu wa maaluh jullit daal xeeb mbokkum jullitam day na ko sëkk sikk day na ko sëkk aw ay day na ko sëkk ak mbon maanaam xeeb mbokkum jullit daal doy na sëkk aw ay doy na sëkk ak mbon xaqiqatul xabasi dëgg-dëggi fo kullu laa ibin mooy mépp po xadd mën a at moom tere na min fu ci moom
shari'atu nabi yoonu yonante ba wa minhu bokk na ci fo jaisun aji dagan wa minhu bokk na ci fo ma po moo xam ne nusiba askaneef na ko ila karahatin jëm ci ak sip wa minhu bokk na ci fo ma po moo xam ne nudiba soppeef na ko jaisuhu aji daganam al mashu moo di kaf ma as sadiqi ànd akub xarit bil xaq ci dëgg la xayru du caa génn lu du dëgg xalat taxqiqi ca dëggal ga makruhuhu lu ñu sibam moom fo iksaaruhu moo di ak barilam iksaaran ak baril li annahu ngir naka moom yow bàyyihu dana sànk al amaara dund ya man doobuhu lu ñu soppam moom wax ya moom nag ak